baraka ala ashrafil anbiyaai wal mursalin nabiyina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi ñu del siwaat ci sunu émission bi ñu tudde al anis fi ayaami ramadan. ñu ngi woon ci yi nga xam ne waajur war na koo taxawee jëm ci doomam, te ba tey muy dugg ci éducation sociale bi nga xam ne l'islam, al quran, sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko bàyyi lool xel. ñu ngi woon ci yar doom, ñu ngi woon ci jàngal doom, ñu ngi woon ci teel a taxaw gone gi, xacc ko, jubbanti ko bi su màggee mu mën a am xel mu jub, waaye mun a am cër yoo xam ni yu mën a pratiquer mbaax la. bokk jullit yi bokk na ci yi nga xamante ni jullit bi, waajur wi, yaay ji, baay bi war nañ koo taxaw ci seen doom, muy àq yoo xam ne dañ ko ameel, waaye muy relation boo xamante ni dañ ko war a suuxat seen diggante ak seen doom, mooy alxubbu wa rahma, mooy bëgg ak yërëm. xale li mu gën a bëgg ci aajoy dundam mooy ñeewante ak bëgg ak alxanaan, xanaanul waalidi, maanaam cofeelu baay, cofeelu ndey, yërmande goo xamante ni day dox diggam moom ak ay waajuram. mu yëg ni waajuram daf ko bëgg, daf koy kafe, daf koy fawe, daf koy yëkkati, daf koy fóon. jàngoon nañ fi xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëtam yi da leen daan yëkkati di leen fóon. ba Aqra ibn Xaabis bi mu ñëwee ni ko man de am naa fukki doom, man du ma leen sax musuma cee fóon kenn. yonent bi daf ko xoolin wu xaw a doy waar, ni ko ku dul yërëm yàlla du la yërëm. kon xale bi dafa bëgg loolu, dafa bëgg atifa boobu, dafa bëgg sentiment yooyu, maanaam mu di ko dund. parce que bépp xale boo xam dafa manqué loolu, maanaam ni yaram di manqué calcium wala mu di ko manqué magnésium, nga xamante ne yax yi day fënax, day gaaw a damm, day nekk ko yonjax. xale bi manqué loolu mooy gën a garaaw sax xale bi nga xamante ni dafa manqué calcium ci yaxam, ni yax yi di fënaxe. su ko defee bari na koo xam ne dafa am problème mu psychologie, maanaam psychologiquement dafa am problème ay perturbation psychologique. bokk na ci li koy indi mooy xale boo xam ne dañ koo sànni, dañ koo beddi, dafa yëg ni dañ koo faalewul, dafa yëg ni dañ koo beddi. foo ko fekk kooku loolu daf koy topp psychologiquement. moo tax bari na ay études yoo xamante ni def nañ ko ci jeexintelu yi nga xamante ni baay yi dinañ koy jëfandikoo jëflanteeg seeni doom ci wàllu wér-gi-yaramu xale. waaye gis nañ lu bare dafay dellu ci xale bi, maanaam jëflante bi waajuram di jëflante moom ni muy jeexintale ci moom ci dundam. maanaam bu fekkee koo xam ne ku ñu protégé woon la ci wàllu googu, ku am ay waajur yu ko doon bëgg la, mu yëg ni waajuram yi dañ ko bëgg, rakkam yi dañ ko bëgg, magam yi dañ ko bëgg, famille bi muy dund dafa yëg ni dañ koo am wàcc waay wuñ ko jox. foo ko fekk ku nit ku dal lay doon, nit kuy nangu keneen la, maanaam nit ku mën a dund ak ay nit lay doon, nit koo xamante ni fu mu dem dina mën a nekk nit, dana mën a jëflanteeg li nga xamante ni moom moo di doomu aadama yi. bi xilaafi nag ki nga xam ne dafa dund ci xañ nañ ko, maanaam dañ ko beddi, dañ ko teg fitna, dañ ko daan duma, dañ koy forcer, amul lenn luñ koy defloo lu dul ci taxta daxti wal ikrah lay demee. kooku it foo ko fekk nit ku am problème lay doon pour mu mën a dund ak nit ñi sax. am leneen nga jëflante nit, gis muy jëflante bu ñagas, du mën a wax ak kenn, ñaari baat yu mu wax nga gis muy énervé wu, gaaw a mer. lu muy ku mu jëflanteel nga xeeb ko, xel mi du nay du noyyi, maanaam xel mi du dox. soo xoolee da ngay gis ni ci yarin wi ñu ko yaroon moom moo ko def nii. moo tax doomu aadama ji bu ko yàlla mayee doom, bokk na ci àq yi gën a fondamental, yi gën a doon ay xoqoo maanaam yu gën a fondamental ci yar, mooy alxubbu wal ixtiraam wal al atfu wal rahma, xanaanul waalidi. naam, loolu mooy tax mu am nasha sawiya xaaliyata min al uqd, mu am yarin boo xamante ne du am benn jafe-jafe, du am benn maanaam daxtu nafsi bu muy dund. foo ko fekk kuy am yërmande lay doon, ku am dalu xol lay doon, ku am dalu xel lay doon, parce que loolu mu ngi ko jàngee woon ci ñaari li nga xamante ne moom moo di ñaari waajuram. te kooku dundam continuité lay doon ci dundug ñaari waajuram. loolu ñu bare dañ ko war a xam. sa doom tey ak loo mën a occupé ci terrain bi, moo xam kilifa diine nga, moo xam kilifa aada nga,
moo xam loo mën a doon tey nit ñi jox la ko ci cër, xamal ni sa doom moo war a jël relève boobu pour mën koo àggale. kooku nag dafa war a am nuñ ko yare teel a def ci moom mu nekk koo xam ni mën naa jiite. nit ki mën a jiite nag day fokk day doon koo xam ne ku yaatu la, ku mën a yaatal la. mais loolu yaatu googu ak yaatal googu day fekk yaroon nañ ko ci xale bi ci biir kër gi mu doon ku mën a ñime ay nit. ba ci sax bari na jigéen ñoo xam ne seen sëy li ko yàq koo xam ne xajoowul kenn, kër gi daanaka bu gisee ñaar nit ñetti nit rek xol bi dootu ko mën a àttan, fekk moom noonu lañ ko yaree ci yu xat yooyu lañ ko yar. mais am na nuñ ko yaree fu mu dem dana fa mën a nekk, te ku muy jëflanteel tamit dina mën a jëflanteeg yow ci yërmande, ci dal, ci nooy. loolu ñu ngi koy jàngal xale bi ci bi mu nekk xale, mais mu am raxa nafsiya, am saada qalbiya, loolu mu ngi koy jànge ci ay waajuram. day tax xale bi du feddiku ci njariñ yi, day bëgg famille bi mu bokk. bari na koo xam ne tey boo ko waxee famille bi mu bokk rek nga gis, même bu la ko waxul sax da nga gis ne am na al inqibaad bu am ci moom. nga gis ni am na benn rejeté boo xam ne dafa koy rejeté li nga koy wax, c'est parce que foofa la mu fa daj. man gisoon naa seen soxla soo xam ni kooku moom li muy wax ci yaayam ji ko jur wal iyaadu billah danaan sama yaaje yàlla bu ay yaxam sedd, sama yaaje yàlla bu ko yàlla yërëm. loolu man dañ ko daan femmu sax ci loolu, waaye loolu kenn du ko wax. mais mu lay nettali lu ko yaayam daan def ci nee na daana tay cere ba noppi su jëlul aw woggu suusal def ko ci morso gas ko suul ko du ko ñam. nee na dañ daan dem ba teg reer ñu yónni ko ak yu metti yoo xam ni way juróom daana ko teg. ku mel noonu pour nga mën a dund ak moom ci jamono wala moom mu dund ci jamono dana metti trop. kon loolu li koy indi ci nit ki mooy mu bañ ay mbokkam, bañ famem, bañ yaayam, bañ baayam. bokk na ci li koy indi mooy daxt, maanaam contrainte yi nga xamante ni daf koy dund ci diggante ñaar ñi nga xam ne ñoo ko jur. ak lu mën a xew ak nit ki nu mu mën a mel na fexe ba ay doomam moom yëg ci moom ak cofeel, yëg ci moom mbëggeel, yëg ci moom maanaam suñu déggee muy ñëw ñoom ñëpp ñu daw daal di koy gàttandu. saa yi suñ ko gisul benn bis, waaw suñu papa fu mu dem, sama yaay moom fu mu nekk. mais ku mën a nekk ci kër jóge fa une semaine say doom laajte wuñ la, wala 24 heures rek xamal ni yow sa digganteeg say doom problème am na ci. war nga corriger waat relation bi nga xam ne moo dox sa diggante ak say doom. loolu lislaam daf koy jàngale ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jëlee na ci Anas ibn Malik mu ni dafa am as ndaw soo xam ne dafa mës a ñëw ci Aïcha, xam naa doon wut ndimbal. yaa Aïcha jox ko ñetti tàndarma. ndaw si jël benn tàndarma bi jox jenn doom jim yoroon, jël beneen tàndarma bi téye ko ci loxoom. ñaari gone la yoroon, ñaari xale. yaa Aïcha jox ko ñetti tàndarma, mu jël ñaari tàndarma yi séddale ko ñaari doom yi daal di téye benn bi ñu lekkee ñoom ñaar seen ñaari tàndarma ba noppi di xool seen yaay, xoolub bi nga yor nag seen yaay daal di koy xaraat ci digg bi séddale leen ko. vraiment loolu jeexintal lool ci Aïcha ak ñeewantal googu. bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, yaa Aïcha nettali ko ni ko man de tey gis naa lu yéeme. as ndaw daal moo fi ñëwoon, li mu fi fekk bariwul, ñetti tàndarma laa ko jox, mu ngi àndoon ak ñaari doom. mais bi mu joxee ñaari doom yi ku nekk benn tàndarma bañ ko lekkee ba noppi, bi ko doom yi xoolee rek dafa jël tàndarma bi xar ko jox leen ko. mun ko loolu de bu la ci dara yéem, xamal ni yërmande jooju mu am ci ñoom yàlla yërëm na ko lu ni toll wala lu ko ëpp. mu ni laqad rahimaha allahu bi rahmatiha sibyayha. maanaam yërmande jooju waxuma li nga xam ne mu ngi koy ji nga xale du fàtt, xale du fàtt, rawatina injustice xale du ko fàtt, mag sax du ko fàtte, waxuma la xale. moo tax xale bu loo mën di jëflanteeg moom na nekk lu baax ndax du fàtte. mu ni ko yërmandeem jooju waxuma la njariñ bi mu fiy jëriñu ëllëg, parce que jibbu gi ji ci ñëw lu baax, waaye yàlla sax yërëm na ko ci. nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni muy tarxiibee
damay xemmem loo doomu aadama ci li nga xam ne moom moo di yërëm xale bëgg am al atfu ci ñoom. benn kaw dafa mës a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko atuqabbiluna sibyaanakum, ndax yéen di ngeen di toog ba ci yaa ngeen di jël seeni xale di foog ñoom di leen fóon. qaala fa maa nuqabbiluhum, mu ne ko noonu duñ def loolu. yonent bi ne ko amalakum nag an nazaa allahu min qalbika rahma, mu ne ko waaw yow xanaa yàlla dafa rocc ci sa xol bi yërmande, xanaa yàlla dafa rocc ci sa xol bi yërmande, ndax yàlla dafa rocc ci sa xol bi yërmande. maanaam yonent bi yéemu ci nan la nit di yore xale léeg-léeg doo ko yëkkati di ko fóon di faw ak moom di kaf ak moom di sax di dàqanteeg moom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ni ñoom ñoo gënoon a tuuti ci ay doomam lu mel ni Ibrahim. Anas ibn Malik nee na yonent bi dafa daan jékki-jékki ni ma kaa ñu dem nga gunge ma. fekk boobu Ibrahima dafa am fu ñu ko joxe ci biti Madina ñu ko fay yar. kooka ab tëgg la woon kër ga këru tëgg la wax parce que dañ fa daan defar ay weñ yu demee noonu. nee na bu ñu ñëwee dañuy fekk ñu taal seen mbaar yi ba muy saxaar waaye yonent bi ci biir saxaar si lay xuus ñu leen ana Ibrahima ñu ne ko mu ngi nii mu jox leen ma ko ñu jox ko mu daal koy fóon kaf ak moom daal di dellu. sëtam bii de Xasan ibn Ali fu ko yonent bi da koy yëkkati di ko fóon ba léegi la sax dana taxaw ci minbar di julli di wala di xutba Xasan di ñëw yonent bi wàcc jëli ko. sëtam bi ñu wax Umaamatu xam ne moo mag ci sëtam yi Zeynab moo ko jur ak Abul Aas Rabi ibn Abul Aas ibn Rabi yonent bi da daan julli Umaamatu ñëw toog ci kaw bopp bi yonent bi toog fa lu yàgg Xasan daana ko def Xuseen daana ko def léeg-léeg bu sëlmalee danaan sama doom yi dañoo ma waroon ma bëggoon leen a bàyyi rek ñu nguuru tuuti ma doog a jóg sallallahu alayhi wa sallam. bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Asad dafa ñëw fekk Xaabis Aqra ibnu Xaabis Tamimi toog yonent bi daal di koy mu fóon. Aqra ni lii de lu bees la man de am naa fukki doom mosuma cee fóon kenn. yonent bi xool ko comme ni ñu ko waxee ni ko man laa yarham laa yurham. jëloon na ci Anas ibn Malik mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni maanaam moo nettali moom Anas mu ne kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam arhama annaasi bil iyaal moo gënoon a am ñeewante ci ay doomam. nee na amoon na doom joo xam ne juy nàmp la mooy Ibrahima moomu ci kër ci xiinan min ci kër yoo xam ne ay tëgg lañ woon ci maanaam weñ dañ daan liggéey dañ daan taal. nee na maa ngi moom dañ daan ànd yonent bi di xuus ci biir saxaar si bu àggee ba dugg ci biir kër ga ñu leen jox leen Ibrahima buñ ko joxee mu daal di koy fóon. Abu Hurayra radiyallahu anhu nee na am na jëmm joo xam ne mus naa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yor benn xale maanaam waaye mu ngi ko taf nii ci dënn bi taf bu rafet. waaw yonent bi kii de mel na ni xanaa da nga ko bëgg wala da nga ko yërëm mu ne ko naam mu ne fallaahu arhamu bika minka allahumma arhamu bika minka bihi wa huwa arhamur rahimin mu ne ko yàlla moo la gën a yërëm gone gii ci yow ci moom ndax yàlla ëpp yërmande ci képp kuy yërëm. Bara ibnu Azib ba tey nettali na ni gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Xasan di sët ba mu ngi ko tungoom nii ci kaw naan allahumma inni uhibbuhu fa ahibba naan yàlla kii di sama ndoom la bëgg naa ko yàlla bëgg ko. loolu lépp di symboliser di wane bëgg gi yonent bi bëggoon ay xale waaye rawatina sa njabootu bopp moo xam ñi nga jural sa bopp la moo xam say sët la waaye mooy ñi nga xam dañoo yaroo ci sa environnement moo xam ab sëriñu daara nga moo xam yarkat nga fexe ba xale yi bëgg la xale yi ñime la xale yi miin la yaa ngi def ci ñoom loo xam ni waxuma rek da nga ci am ak fay mais yaa ngi yar ay nit yoo xam ni ëllëg danañu mën a dund ci kaw suuf danañu mën a dundal suuf te duñ fi yàq duñ yàqal kenn. hada wa sallallahu wa sallam ala rasulillah wa alihi wa sahbi ajmain kon fii la ñuy taxaw ba dellusiwaat ci sunu yeneen jotaay yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.